visit. Right? So get one of these stuff. Right? See this? I want you to shake out, take it out, take the whole thing out. Because he won the TV, he wanted the other way. And that Mercedes Benz, he won an engraved, put his name on. Yes. So make sure you change this Mercedes and put the green light. I know the blue light is on there already, but put the green light on. But his name, all right? Ready in an hour, because he's going to come back to pick it up. No problem. All right? And let him, yeah, so fix it and we go from there. All right. I'm telling you to do something. You know what I'm saying? The best, but expecting the worst. Are you gonna drop the bomb or not? What's wrong with the light? We don't have the power. It's new bulb, the bulb now. We gotta change the polarity on it. A little loud. 8,000 cable, which is this one with a new resistor. Okay, it comes from. It's gonna do the same function, the only difference this was blue, but this is gonna be white. It's gonna get a different look. But he liked the white. I think the white color would look better on the white car. He tried the blue, you know, people like to change it up. Yeah. One day we do blue, one day we do white. Why not? That's right. So whatever you gotta do, just let me know. You know, whatever. All right, man. I'm gonna see you in a minute. You got it. He does everything. You see all this wine and everything that you might need. Maestro, here. He does everything, man. Shout out. She dropped the ball, right? I'm gonna see, you need to go get her and then bring her back to get the ball, right? The same spot. That's the crucial part. So make sure we do that. I'm gonna see how we're gonna put it together, all right? All right. So hit me when you get there so I can tell if you got that one. Otte, c'est la même chose. Est-ce que les Ingrédients sont maïs de groupe? Nous n'avons pas tout ça. Ils ont dit tout ça. Il y a quand même un malin avec les gens qui ont mis au Mais tu vois, refait ne? Beaucoup à Sénégal, qui sait? On peut dire non, il Wow. Il est cher. Il est tout de suite. Amna New York City, amna Senegal. Ta amna yenen pays africain yo xam day commencé defal business. Ku ci am lu ci bëgg xam, mën na xol sen website. I'm not in Senegal. I'm not in Senegal. Amnañ ko ci ay heure la jox ko muy escalier di Maserati di BMW di S550 di F60 di AMG lepp lo mëna soxla ci fan auto bu la jaay amnañ ko because mëna ko jaay nit benn affaire bu paané nga ne ko ah man sama yoon néw lool du prof du affaire prof donc service après vente bi mo gëna important bi ngay jaay parce que surtout parce que man en fait da may gis auto yu rafet mais bo len laje PS auto do ñaan am bu fi Sénégal et tout ça to donc comme que yalla dogal ni yoon yëpp am nga mais ma sha Allah lool day gëna yombal liggéey bi té lool tam lu am solo la kon yow dal sa liggéey rafet télé ci gata liggéey bi lool xam nga ñun ñëpp ay doom Sénégal fi yalla dafa def ñu am xéewal yor compagnie bo xamni ñun dañu deal ak star yëpp yu nekk New York City. I mean, not only New York, but the whole United States. Dañu bëgg ñoom day auto yu baax bu ñu kiyee yàlla day fa def ñu am xéewal ñun la ñu woo ñu buggee boo xoolee ci website bi dañu gis client star yi ñu dealal fii muy ñoom Mayweather ñoom daal Karen
di ñoom Sean P. Diddy comes, di actress, a bunch of CEOs, executives, ñoo xam ne dañoo wóolu jox ñu seen liggéey bu ñu soxlee police escort, par exemple bu ñu policier la escort NYPD loolu am nañ ko. Am nañ affaire yu bëri yoo xam ne ku dugg ci website bi daanaka dina xam, mën nga ko traduire en français website bi, mën nga ko traduire bu ma juumul 30 langues yoo xam ne soxla woo sax dégg anglais, boo cliquer rek langue foo mën a ne incha allah dina français, espagnol, anglais, italien, loo mën a xalaat rek di nga ko traduire mu jox la. mu jox la sax am na looy nëbb, waaye xam nga ne fii SR yi nekk seen ci Amérique ñu bëri yaa ngi jàngante ak ñoom, mais na nga ko wax na ngay nëbbati wala xam nga star ñu bëri for security purpose, affaire sécurité ñu bëri sax mënuñ leen lim ndax bëggu ñuy xam ni suñuy oto lañu ne, ndax boo gisee ku mel ni gouverneuru Amérique donc yow gis nga star yi yow ñëw nga yóbbu nga fi waaw, donc présenté na ci bari donc yow waaw ay dinoy tout ça ñëpp xam nga, mais ñu bari kon ni nga wax ni di nga ko gëm, mais photo yi moy final lepp daal, photo yi moy final lepp, donc ñu ngi waxe sa bu du foot bopam, mais amul ñu ndo sa bu nga bo xamni do foot sa bop, kon content nañ trop franchement waaw. Légui yalla mo sax tuning bi tamit tuning ni ñu transformer auto yi lépp ñun dañ ko am fii. Après dinaa dem sunu beneen côté bi ba département bi nga gis oto yi ñu commencé di liggéey di ko def te pareegul nga xool ni kon yéen daal am na yoo xam ne yéen ngi ci biir te kenn waaw am na yu am ci biir dinañ fa dem léegi. Exoticar dafa mat ndax Exoticar macha allah dañu am sunu oto, dañu am deal yu bëri ak dealer fii New York City. Boo bëggee oto ñun prix bi ñu ko amee daanaka amul kenn ku mën, ndax li ñu jënd ci ñoom dañoo bari. Bu dul loolu sax, bu dul Afrique sax dañ ñu koy def pour stimuler production bi rek, mais suñu business bi gën a mat New York la ne, ndax xam nga star yi moom duñ doyle si oto yu rafet yu baax lañ bëgg. Dañu bëgg buñ amee Mercedes seen kër buñ la ooyee, bu par exemple bu ñu travel jógee Los Angeles ñëw New York dañ bëgg Mercedes bi ñu am seen kër ñu koy dawal fii. Bu fekkee dañu am Rolls Royce seen kër dañ bëgg Rolls Royce ñu koy dawal fii, bu ñu gee Maserati wala Bentley wala lu mu mën a ne. Donc il faut ñëw ñu yor ay bagage yu baax boo xam ni dina leen mën a jox the same level liñ tàmm liñ oto yi ñu dawal yooyu. Donc moo tax bu fekkee wàllu oto am nañ ko fii numéro 1, bu fekkee wàllu shop ñuy transformé ñun ñoo moom suñu propre shop buy transformé numéro 2, bu fekkee wàllu transit am nañ ko Sénégal, bu fekkee wàllu sécurité am Sénégal. Ñuy sant suñu papa El Hadj Yaya Ndiaye mu jàppale ba egg fii moom agence de sécurité élite protection mu xam nga Sénégal di sant suñu yaay Aminou Tambay RTS la nekk rajo télévision ñoom ñoo jàppale ba ñu ñoom fii loolu xam nga ñaari waajur tey ñoo tax naa ginnaaw yàlla dégg ma ñaari waajur sant baax waaw xam loolu dafa am solo. Problème majeur beneen bi Sénégal am mooy transit, nan lañu yónnee xaal, nan lañu yónnee oto yi, kan moo leen koy génne, loolu tamit dañ ko am. Dañu am Sénégal agence buy teg loolu muy ATI di Air Trans International di sant suñu papa Yamak Thiam bu baax suñu xel bi tout ça, you know. Donc lépp loo xam ne mën na ko mën a xalaat ci problème yu mën a am ci lii waaw daanaka du am la. Même banque yi fii ñu bëri am nga client nga yu ne 100 millions wala 200 millions wala ay am na jaaykat oto Sénégal yu lay yu ne xaaj bëri pour nga jënd leen ñaar wala ñett ba si 10 oto. Ñooñu tamit li ñu wore ci lu bëri, li ñu inquiété ci lu bëri mooy xaaj bi niñ koy yónnee ndax wóor na, mais Exoticar moom ñoo ngi sant ba suñu tour ak confiance bi suñu client am da ngay gis ñu ñu yónnee ay millions yu bëri dañ naan xoola duñ tëddee na law parce que xam na ni seen xaar fuwóor lañ ko def waaw fuwóor lañ ko def. Xam nga ñu bëri daal non il faut nga yónnee ma oto bi ma doo ko fay yooyu ñun amuñ problème yow waaw. Te loolu tamit suñu sérieux moo ñu ko may ak suñu sécurité ndax xam nga relation dafa am solo ngay sàmm sa tour waaw. Bu ñu nee oto bi lii lay jar lii lañ ko defee rek lii ak lii nga duggoo ko suñu compte oto boobu lañ lay jox transformation yëpp ñu defal la ko duñ dem ba ci digg bi xam nga rek naan la non da nga war a yokk lii ak lii ak lii ak loolu ndax yéen daal lépp lañ def la waaw te dañ ko garanti ci yéen ngeen koy defee mu doon lu baax. Man de xamu ko xamul mais xam naa dëgg waaw yow moom yàgg ngaa jënd oto ci ñun donc ku moom
star nga Sénégal donc ku la bëgg laaj rek mom mën na la contacter directement man mo fam ah di umu provocation xam nga sama cousine momit nga BMW bi auto bu mako defal xam nga non auto bu rafet BMW barki dem rek gis na ko TFM télé yu sundu bi ñu wone ko xam nga di ko remercier bu baax momit mom ñu big up dal di ñu féliciter bu baax ci lolu ñoo ko défal tout ça ak yenen star mais suñu liggéey dal mom mi ngi fi koku bëgg xol na xol website bi Sénégal tamit koku bëgg xol mëna o suñu agence bi fofu waaw Ibrahima Khalil Ndiaye suñu rak mom lepp ci walu auto di location yi di jënd bi waaw mom numéro Sénégal bi nek 77 903 16 16 77 903 16 16 consciously speaking they're really out of trouble. That would make you get yourself in a serious trouble. It's just hard for me to just up and leave like that. Skipper, I tell you. I see if you look over the countryside, there's Jamaica. The man there named Puffy, that bad man. He's a rough house, that bad man there. He don't get involved in the man that did his death work. The man I take me serious, man. I said, that mad man, bad man. The man that killed people and you just come in, you know, we don't know it, you know. You don't want to get involved with him. I don't understand how you can own somebody. You just come to the country, you don't want me to get yourself involved. Never really like that. If I leave and I don't see her, I feel like I really have a regret. You know, like I'm gonna go home and I'm gonna think, what if, you know? Your music come first, you know, your album. I respect what you're saying, man. I really do. I just gotta see her one more time, man. I'm more than just an option. Hey, hey, hey. Refuse to be forgotten. Hey, hey, hey. I took a chance with my heart. Hey, hey, hey. And I feel it taking over. I better find your loving. I better find your heart. I better find your loving. I better find your heart. I better find your loving. I better find your heart. I better find give all my love. And nothing's gonna tear us apart. I'm more than just a number. Hey, hey, hey. I doubt you'll find another. Hey, hey, hey. So every single summer. Hey, hey, hey. I'll be the one that you remember. And I better find your loving. I better find your heart. I better find your loving. I better find your heart. I better find your loving. I better find your heart. I better find give all my love. And nothing's gonna tear us apart. It's more than just a mission. Hey, hey, hey. You hear but you don't listen. Attention. Hey, hey, hey. And get what you've been missing. What am I going to do? Yeah. I'm going to stay. I'm going to sit to tell you. They want to tell us that. God knew. How are you going? Damn, you don't know about money. What's going on there? Straight. Is it? Mm-hmm. See him burn body, dog. Burn body.